salaamaaleykum neen dafa coono mbaa kenn yëbu leen yow bàyyi Ngaaka Blindé mujj nga doyal nag bàyyi Ngaaka Blindé yow mujj nga doyal sëkk de lii de la Ngaaka Blindé woote woon bàyyi Akhlou Brick moom bisimilah ay ndaw Samba bàyyi Akhlou Brick nag li nga génne dóob la bàyyi Ngaaka woote woon waaye daa mel ne fi mu nii doyal nga de Ngaaka Blindé na nga def ak coono mbaa kenn yëbu la waa lii de nga woote woon lenn rek a ma neex ci yow de hip hop Galsen saa yoo bëggee mu jax day jax rek lii de mooy aar waaye dof nday dof bi bàyyi Ngaaka Blindé kalaas ko moom mu fesee ne wuti jaasi di daqaar nit ñi nag kum jàkkaarloog daqaar la te kat du xeex dof nday lii la Ngaaka woote woon de lii la Ngaaka woote woon ndax game bi daa yàgga nelaw quoi waaye Ngaaka kalaas la léegi nga doon nit dugg studio yëngal game bi waaye fi la ne moo lay xamal ni doo rappeur yow doo rappeur de man nag yaakaaroon naa ne bàyyi dof nday rappeur nga waaye ndekete doo nit lii de la Ngaaka woote gis nga aada li mu fi mu fël waa Akhlou Brick Paradise waaye nag waa Akhlou Brick nag yéen yabaate ngeen de lii kenn du ko def nag Ngaaka wootewul lii nag Ngaaka Akhlou booy oppositionnel la de aada mii nag yabaate na nag aada soo bi déglu naa ko waaye aada mii yow doo nituk dara bokkub liiram nag may wax mu bokkub liiram nag di wax lu ko neex Ngaaka moom it Ngaaka lii man sama xol neexul tey de Ngaaka Blindé Ngaaka moo réew man lii maanaam sama xol bi da cee sedd dama cee kontaan yàlla xam na ko vraiment sama appareil bi kontaan daal wax dëgg yàlla mi ngi frigo ndax lii mooy aar Ngaaka cuq na dof nday doonub dof Ngaaka ne xaaral ma bàyyi ko parce que man nit ñi laay waxal dama ko doon may buzz rek muy dof lu bëgg a def boppam ab faqiir Ngaaka daal di cokkaas Maam Njaay Savon ak Mami Cobra affaire ya tàmbali nag aara gis nga waa Akhlou Brick fi ñu fël cey yàlla aaru kebatu da yëngooti na rek aaru kebatu bàyyi Ngaaka Blindé nag woyu la nag Ngaaka rek Ngaaka man kontaan naa ci yow de lii de mooy aar Ngaaka kuppu dof nday waroon na baatere di dof lu aada ñëw baatere gis nga nag rab baa ngay soog a tàmbali nag fi mu ne nii nag gem bi tàmbali na waaye Ngaaka Blindé de man xaw ma li ñaata la rek match bi ñaata la lii moom ñaata la Ngaaka wala Akhlou Brick koo tànneew Ngaaka li mu génne moo dëpp wala Akhlou Brick li mu génne moo dëpp Paradise en tout cas gem bi tàmbali na de